Salut la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Félicité waa leen ci occasion seen abonné ngeen abonné chaîne bi di ko suivre suba ngoon guddi bëccëg. Di si jaajëfalaat di leen wax tey ñu ngi ñëw exposé leen li nga xam ne moom la les pronoms possessifs ginnaaw bi nga xam ne defoon nañ li nga xam ne moom mooy les déterminants possessifs automatiquement ñu ñëw li nga xamante ne nii xaw naa am ak moom relation wala am naa moom relation complété ko waaye expliqué ko bien avant d'une manière claire et évidente et pacifique. Alors tout d'abord ñu jox leen quelques exemples ci li nga xam ne mooy pronom possessif ni ñu ci am compréhension ku mucc ayib. Exemple c'est un projet, oui c'est mon projet. ñu ngi seetlu mooy projet bi répété nañ ko 2 fois kon inutile ñuy répéter ce mot-là 2 fois dañuy koy remplacer di nga xam ne moom mooy benn pronom possessif kon loolu mooy rôle moom pronom possessif dañoo remplacer benn nom boo xam ni daf position répété boo xam ne day répété rek ñu ñëw remplacer ko indil nga koy tuddaat. Alors nooy def j'espère que lan naa ñu c'est un projet nga ne oui c'est le mien waaw sama boss la di sa projet waaw sama boss la kon aajo ngay tuddaat projet bi naan c'est mon projet kon loolu mooy rôle pronom possessif. alors ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy contenu des pronoms possessifs xam li nga xam ne moom mooy définition pronom possessif ak li nga xam ne moom mooy rôle am ya. Les pronoms possessifs ku ne xam na ni comme tous les pronoms remplacent un nom tout en indiquant l'identité du possesseur. Pronom possessif ku ne xam na ni pronom yi dañuy remplacer benn nom di leeralaale identité wu possesseur bi li ñu moom voilà ki moom exemple ja avec cette voiture comme voiture bi la réponse bi nekk c'est la mienne sama boss la kon voiture ku ne xam na ni nom la boo xam ni féminin la parce que dañu ci set kon lu ko jiitu déterminant possessif moo ko jiitu kon loolu dañuy gën a permettre ñu comprendre ni pronom possessif ak déterminant possessif am relation comme celui des pronoms démonstratifs. defe naa ne loolu leer na la mienne bi dafa ñëw remplacer li nga xam ne moom mooy nom bi di voiture waaye indiqué waa nañu nga xam ne moom mooy identité wu possesseur bi di la ñoo xam ni maanaam yaa xam féminin la wala masculin wala ñu identité ki nga xam ne moom moo ko ñu gën koo xam. Voilà la forme des pronoms possessifs français dépend de la personne, du possesseur et du genre féminin ou masculin et du nombre singulier ou pluriel de l'objet possédé. Forme pronom possessif chaque ضمائر الملكية yu français yi ñoom dañuy dépendre ci jëmm ji nga xam ni moom di dépendre ci genre bi féminin wala masculin di dépendre ci nombre bi singulier wala pluriel ci mbir mi nga xam ne moom lañ moom ndax mbir mi moom masculin wala féminin pluriel wala singulier bu mu ci nekk rek kon pronom possessif bi bu dikkee ba koy remplacer selon noonu lay demee ci loolu la koy topp. Exemple, ma maison est neuve comme la tienne sama ko def fees comme ça ba ça la tienne li mu remplacer noonu la boo xam ni féminin la moo tax bi ñu ñëwee daa nekk féminin nekk la tienne lu mu remplacer ma maison ku ne xam ne ne féminin la moo tax bu ñëwee daa nekk la tienne def nañ loolu leer na moom waxoon ci la définition bi. ni ñu koy waxee comme noonu gisee kon def naa loolu moom leer na moom du aju ñu ci revenir bu baax. Alors li may tableau bi lay gën a expliquer les pronoms possessifs ak seen rôle ak seen taxawaay selon seenu singulier ak seenu masculin ak seenu féminin ak seenu pluriel voilà c'est-à-dire selon le genre et le nombre. Un seul possesseur moom boo xam ni benn la na singulier masculin yi am ci am plusieurs possesseurs am ci yu bëri lay doon na pluriel loolu c'est parce que mbir mi nga xam ne moom nag
te yi ñëw di pronom possessif ñëw remplacer leen des fois ñu nekk singulier masculin mais le mien le tien le sien le nôtre le vôtre le leur des fois ñu nekk singulier féminin la mienne la tienne la sienne la nôtre la vôtre la leur ci benn côté ñu bañ nekk ñu nekk li nga xam ne moom mooy pluriel masculin wala masculin pluriel les miens les tiens les siens wala ñu nekk féminin pluriel féminin les miens les tiens les siennes bu dee yi ci des di li nga xam ni ay pluriel lañ ci deuxième personne du pluriel troisième personne du pluriel wala deuxième personne première personne du pluriel yooyu c'est la même chose ñoo si bokk yam les nôtres les vôtres les leurs ngay wax ba léegi def naa loolu tamit nekkoon lu clair expliqué nañ ko d'une manière claire évidente wala li ñu bàyyi nga yéggalee la lecture attention nag ci loo xam ne nga war a tenir compte bàyyi ko xel mais les pronoms possessifs des premières et des deuxième personnes du pluriel s'écrivent avec un accent circonflexe contrairement au déterminant possessif. Pronoms possessifs yu première personne du pluriel yu deuxième personne du pluriel dañ leen bind ñu ànd ak benn accent circonflexe mooy chapeau bi te ñu koy wax mbaxana mi moom lay ànd. Contrairement ci nag deuxième possessif yi maanaam ci deuxième possessif yi ci am mooy adjectif possessif bi du ko am nag. Exemple kon votre voiture sa oto bi kon li ñuy remplacer ko di pronom possessif di la voiture ak soxla di la vôtre gis nga vôtre bi aw bi dafa am chapeau mooy accent circonflexe kon noonu lay demee c'est ça nga xam day am accent circonflexe bi ci kaw loolu lu mat a tenir compte la lu mat a bàyyi xel la y a beaucoup de ça yoo xam ni ñu ko sóoraale ñu ko tenir compte moo tax mat naa di bàyyi xel chapeau bien. Voilà, voici l'exercice. Complète les phrases suivantes avec un pronom possessif. Phrase yi dikk am na ay cas yu vérifié nekk cas fi di dugal pronom possessif bu fa convenable bu fa dëppoo dafa naan loolu ma yaram ñu ko yox du aajo ay gile yu gudd comprendre nga ko bien. Madame, c'est la voiture de Richard. Oui, j'espère que c'est là. C'est la tienne lay doon bu ma juumul dañ la bàyyi rek nga daal koy yeggale ci anam nga corriger ko d'une manière pacifique gu mucc ayib gu leer gu jaadu normal boo xam ni da nga njëkkee xool ko corriger ko ba noppi nga daal di jàll ci li nga xam ne moom mooy exercice bi nga xam ni a été corrigé normalement. Bu fekkee da ngaa am ay fautes de frappe nga corrigé waar ko ci tableau bi nga xam ni a été corrigé dafa loolu comprendre ko du aju ay explication yu gudd ay revenir yu gudd dañuy bàyyi nga yëgale procédure bi. Voici c'est la correction de l'exercice ñu corrigé ko ci anam bu mucc ayib mais ni ma ko waxoon c'est la voiture de Richard mu ne oui c'est la sienne lay doon li ci des. Ainsi de suite noonu lay demee côté bi ko di wax nga abonné ci chaîne bi te nga partage ko ci ñeneen ñi ñu mën see jëriñu mën ci profiter bu baax a baax ngir nga mën a améliorer mën a augmenter sa niveau français surtout la grammaire gën a mën a comprendre li nga xam ne moom mooy le français en wolof ou bien comprendre le français en version wolof. Voilà. À tout à l'heure.